Intérêt général, une émission de Cinevision Media. Durant cette émission, nous allons essayer de décortiquer l'actualité, comprendre ce qui se passe et vous informer. Cinevision Media, nous sommes là pour vous. Intérêt général B. Si le volo, déclate beaucoup corbe. L'ingawara samu moi, intérêt général B. Si le yoné, tu peintum d'un autre. Cinevision Media, nous sommes là. Pour la Kenya, sotoke, tu peintum d'un autre. Bonangu, kula yoba. Salam alaikum wa rahmatullah mbok radio Cinevision Media ñu ngi leen nuyu bu baax di leen jaajeufal ci déglu bi di leen faté rek yeen ngi déglu seen radio Cinevision Media seen émission bi lé di intérêt général di am samedi bu nek digënté 20h30 japp manam luñ nane 22h fi ci heure Sénégal waye ñukay rediffuser dimanche digënté 11h japp midi 30 émission bi ñu ko waxé won bi passé ñu ci fassiyene andak ak wa radio Oxygène de Pikine ngeen nga man ko am 603.4 ci pikine ak liko weur di len fat rek ne radio bi man ngeen ko deglu ci www.cinevisionmedia.com radio ligne radio line radio box radio.fr radio senegal simple radio ak tuner ak maye tuner ak ci radio sociaux de ko fa dem di na fekkat emission bi les ci youtube ñu posté ka fa ni nga faral di defé rek tay jilé ñu ngi fassiyene waxtané li nga xamantene moy walum politique bi mu melni li na lamb ji sajjeti na lañuy wax ki di président de la république Macky Sall mom mi lay tambalé wat na di def ay tournée tay ji mo nek fele ci boru fouta bi di famal ben tournée bu am solo waye ñi bari japp né tournée bobu lé li politique dal motax muy def non ngir wadjal ay ñoñam ci local yi nga xamantene ñu ngi ñew ki di Bougane Gueye Danny momi top tanki Macky Sall fu mu tek tank mom mu tek fu tankam manam tip tank comme lu ngoy ak Malick Dakou ñomit ñi nek ci ñen demé way dañ waxtane tamit li nga xamantene modi maire yi de Dakar bi nga xamantene lebuy jamono yi di ñom ñi nga xamné ne lebu dal mo wara jité li ñaan maire de Dakar c'est wa ñoñu Pape Diop yi le ñomit jog nañu tak taxaw tém ngir fexé ba Pape Diop donat maire de Dakar di sakku tamit ci opposition bi ñom ñi jokk jappalé ko parce que japp nañ né maire de Dakar buñ ko jëlé rek élection yi di ñëw 2024 man nañu nerbel ki nga xamantene modi président de la république lool lé bokon na ci ay point yi nga xamantene fassiyé nañ ko waxtané tay ci émission bi di intérêt général ñu déglu ben tempo musical rek ñu ñëw inshallah ci émission bi intérêt général une émission de Cinevision Media. Durant cette émission, nous allons essayer de décortiquer l'actualité, comprendre ce qui se passe et vous informer. Cinevision Media, nous sommes là pour vous. Niñ ko waxé won rek émission bi lé tay ñing ci faral dalal ñing ci dalal ki nga xamantene moy suñu consultant nek fi ci radio bi mom di Alibal. Alibal politologue ñu lay nuyu. Amadou Fay nuy nañ la baax le ziar. Yaakar né yaang ci jamm yaang ma jox raw politologue baax na ba tay amul problème. Ko na chronique. Mom nga wala do mom? Chroniqueur politologue. Dañuy jëm dal ñu auditeur bu télévision média yi leen ziar. Ñuy tam auditeur bu oxygène yi nga xamantene ñom lañuy faral di nekkal ci di am nan and ak ñom ci émission bi di ñuy tamit sama nakango yi nga xamne ñom la séxal plateau bi di sama sëriñ sama xarit Salif Moussa Sy ak Eliman Ladiane am bëkké lool bokk ak ñom ak di yaakaar ni lepp luy fi waji wax ci yalla dina ko ci def ko ndariñ sama sëriñ dem koy jéglu on tan di ko jéglu bu waré dila jaajeufal bu baakha baax di dem nuyu señ Youssou Sy mom mu ngi fofu nga xamantene modi Italie señ Youssou ñu ngi lay nuyu ñu lay fay dila nuyu dila ziar di nuyu mbokku auditeur yi deug radio yi ñu ngi leen ziar bu baakha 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 di nuyu tamit señ Alain Bal di leen ziar fa di rafet ñu xam xamam ak passage di nuyu señ Eliman ñu ñu mbokkal ñu ngi soob di ko ziar mom ku nekk ne ca marab di nuyu mbollem ñuy deglu radio bi ak mbollem ñuy top ci émission bi di ñaan yalla yalla yewenal ba émission bi jaar yoon ñu ko bëgge ñu leen di ziar bu baax dila jaajeufal bu baax baax di faar nek mom xamé ngeen ke ci Vision Sport waye mom it mu ci chroniqueur la bokk fi ci radio bi señ Eliman ñu ngi lay nuyu
Assalamu alaykum Amadou Pouy, assalamu alaykum mbokki internaute ak auditeur yi nga xamné ñoy suivre sen vision média di nuyu ñi nga xamné moy Ali Ball ci andat ak mom di def émission bi contane ci lool ak xam xamam di nuyu aussi Youssouf Salif Moussa ci aussi di ko rafetlu ak xam xamam di contane ci and bi ñu and di def li di intérêt général ñi ngi nuyu mbokki auditeur yi nga xamné ñi ngi suivre ci oxygène ci sans poids donc Sénégal ak ñi nga xamné ñi ngi suivre ci réseaux sociaux yi ak lepp lu nga xamné plateforme la bo xamné ni sen vision média am nga fa ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baaxa baax di yaakar ne parce que monsieur ñu waxtaan ak yeen ci li nga xamné mo lañ ci wax teug ci ay points dila jajeufal bu baakha baax comme niñ koy fara def rek ñu tambalé ak ki nga xamanté Modou Seigne Ali mu defal ñu manam ben analyse politique bo xamanté tourné président de la République Macky Sall mom mo ngay def fi nga xamanté né Modou ci fouta bi bu mo joomulé Seigne Ali président Macky Sall yakarna liñ wara comprendre rek moy yolof né ndox mu daan ta wala fek fay tep mom c'est un politicien de nature manam naturellement politicien la naturellement bu posé acte rek nañ ko tuddé tourner économique tourner nangam ak nangam da fay am tout temps des relents politiques lolu mën ta ñak té itam ñi nga xamné ñokoy accuser né ko tourner politique ngay def bu dé réellement tourner politique dañ ci gis né dafa am lu négatif wala dafa am lo xamné baaxut ñom itam waruñu ko tontu politique ndax xam nga lu neex manam wude ko xamne na fumu deme dajale ay militants dal di inauguré mbir digé am ñu mu def am ñu wax ni digé won nako fi defot nako ak nangam ak nangam am ñeneen ñu mobilisé di def ay brassard di ko tondu kon kay man bañu mëne tourner politique la waye tam nañu nangul tam ñay manifester ko tonto ko kaas ñoy itam ñu ngi def ay birim politique kon birim politique la rek wude politique la nak politique nekul lu négatif ndax politique suñ ko traduire mo ngi joge ci gar ki police policia manam moy yow lo xamantene dang koy def rek ngir jeriñ askan bu dé lolou la rek nak président Macky Sall mom bu dé ay réalisation évidemment jog woné ko tay war parce que itam nak lo togué Abdou Diouf ñaata won lañ ko reprocher né ko yow yaangi tok sa falé bu xamulo sax café romi deureum lay jar mu won takku mew nangam lay jar Macky Sall yaakaarna lolou mom xam nako ndax mu ngi dul nak la lañu sét gis nañ ci tourner bi ni quand même il est allé au front manam sa yi manifestation yi amé mom tay wax parce que jam ñu taxaw wax ak ñoñu amna en tout cas amna ñu ci waxal may en tout cas may réconfort parce que politique tant que lolu ak politique mënu ñoo taggo manam il faut aussi nit ñi di dédramatiser yenn mbir yi manam lolu tam dama ko invité sama mbokki précis ak mbou journaliste yi faut pas que dara amé rek ñu ne président wo def li parce que on entend beaucoup de chroniqueurs qui le font donc man nak damay nan rek faut ñu dédramatiser situation yi bañ ko yobbu fu mu agul Emmanuel Macron fi la jox mom tam ci wër fi biir France yi fi la ko tejé mbé ya ngi dina ñepp def ci débat bu ri waye graw kenn ko woro wër France woro def li ngay def mu koy def amna ñu interpréter na tourner politique la mais graw lolu dafa bokku ci manam nit ki li nga japone bo melni bokku paye ci digle président Macky Sall ça a été toujours un politicien faut aussi que ne bu fi beugé président la république aussi politique nga lay doon rek wala ndax namuy défé politique nek meuna changer tam lool la et puis aussi man je trouve que on soit d'accord pas d'accord avec lool dans le débat la mais quand tu fais des réalisations puis jaron nga par exemple ab kox sangam 2013 gëfa 120 milliards par exemple ñoo ni légui ñowat na fi lama digé won déjà def na ko upp itam dina ko gulat nangami milliard après liñ wara def rek moy def étude d'impact ndax lamu jëwone am ké tollu lamuy waja digi ni ndax étude de faisabilité bi amna ndax dana mëna né wa wala dét voilà mais je pense que dal on peut pas le man dal je ne fais pas reproche au président d'avoir fait cette tournée là parce que pour moi c'est dans l'ordre normal des choses et pour moi je préfère un président de la République qui aille au contact des populations qu'un président bo xamné il reste dans son palais cloître chez lui genre François Hollande bo xamné danaka 2017 xamou voilà xamou sax transirer dal
la jajeufal ñu dem séti ki nga xamanté modi Seigne Youssou nénañ né tourné bi dé politique la gëna nirool ko tourné économique malgré 450 milliards yi nga xamanté né injecté nañ ko fofu nga xamanté modi matam ngir suxali dëkk bi aw ma ngi rachatlu analyse ni Seigne Ball prex mën na wax lu bari lu mo bëggona wax mën na wax nako tourné bi dañuy xol mom 2017 bu gaay faté dafa demone mu lancer des travaux té bi xolé un pador ñetti dakh ño fa nek té ñetti dakh yépp ci côté Sénégal bi lañu nekké ku fa dekkul ma demo ko do ko xam lu ko tambalé njum ba dekk bu ñuy wax pété yépp ay dekk yo xamné yu bare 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 yu nekk ci bir île Amol Fil bi la dañuy bay duñu mëna génné dañ fay pour nga dem fa problème bu réré ngay am té bu nawet joté do mëna dem légui nak dafa am ay travaux yum fa démon lancé ci won ko 2017 suma jumul la 7 mars la won sax moy tourné bu mu défon entre la 7 ak le 12 suma fatéwul yoyu la démon xoli ak yenen légui nak défon nafa luy tollu 215 km ak 7 points yu muy andal kéwul def na ba légui mu demat fa encore pour lancer ci war yenen travaux suma jumul jaatar ba alawat ak digënté kaskas ba debet yoyu la fa déñu won ak tamit côté jéri bi ndax fouta ñaari patch la côté dandama ak côté jéri dandama moy lu wër dex dek côté yoyu jéri bi moy côté kaw gi bu nawet joté Serigne Ada moy ñu jekk ci côté dex bi dañuy yek ci kaw jéri bi lañuy sam ci lañuy bay bu nawet di rombé ñu déllu wat ci dex mi nafa la nako nek waye légui nak dëkk yi mag na lolu mënatuñ ko faaw ñu génné leen bo xolé yoyu la démon ubbi ji légui nak am yenen ñu mu lancé walé comme nima la wax jaatar alawar ak kaskas japp demet lolu la lancé ak tamit bu dé pété tamit mu lancé wat ba tali buy joggé pété jëm ba côté Linguère bi bobu it ci côté Djéri bi la moy côté Ferlo bi ak tamit lancé waton na digënté Njum ba Wourossogui ak Wourossogui japp Bakel tali bobu ñëpp xamoon nañu yaqku wayam ñun suñu côté bobu pour joggé suñu dëkk rek dem Wourossogui 36 km la waye da nga def lu ëpp 2 heures ou 3 heures du temps ci yoon bi yoyu la demone inégrité ak yenen yi nga xamné lancé won nako fa comme Gangel Soulé amna ben pont bu mu fa def bu 160 mètres ak benen bo xamné wendu bossé yabe bu 150 mètres yoyu yépp paré na ak yenn eno yi ak yenen mbir yi pour man lool la won lu dess nak moy ni ko alé ball waxé ak bu mu tek du ñak bu politique bokku ci waye mom mën na nek politique waye ñu mu demone def mom ñu bari gis nañu ko lu dess tamit moy benen côté bi moy côté dandama bi benen bi côté nord ak côté sud côté nord bi mom moy lu ko tambalé dekk bu tuddu xoré fondé ba japp nawel ci matam côté sud bi lu tambalé nawel la ba japp dekk bu tuddu Dembankane yoyu lancé walé nako ak yenen yu nga xamne lancé nako matam ak yu mu def lool la budé lolou nak politique la wax deug yalla politique bu mel non bëgg nañ ko politique bo xamne da ngay ñëw di lancé ay travaux ak di inégré ay mbir lolou mom ñoo bëgg nako lu dess nak moy lu wara dund bu dundul rek dé ci cadre bobu it lolou gis nañ ko fa ndax amna ño xamne amna dëkk yo xamne ci misal comme ba muy genn njum di dem côté Jaatar amna ñuko fa gatanu wax seeni soxla ñuko ball waxe mu taxaw wax ak ñom digënté boyin naaji ak Wourossogui tamit amna ñu fa genné seeni sagar yu di wax di naan seen maire liggéey ñu nangam sangam sa bëgg nañu leader yi joggé fi taxaw na wax ak ñom yoyit du ci ñak waye man dal ci sama gis gis ak nima xamé côté yoyu ak nima xamé gox yoyu ak nima maîtriser gox yoyu wax deug yalla man mom tourner économie la gëna gis ak tourner politique politique nak du ci ñak ndax
lek mom boko timé bo tuddé xorom rek ñaara am ba ëpp na ba manké na té loolu politique ñoo and xamna dañ ñëwaat ci kanam ci yow Seigne Ili élection yi day local japp nañ ko 2021 Macky Sall président de la République tambalé manam def tourner économique comme niñ ko xamlé ci Sénégal loolu noko jàngaté exactement man fumay waxé rek moy il faut ñu comprendre que loolu c'est normal xam nga aussi ñu dañu liñu wara bayyi walé xel moy Macky Sall aussi c'est un chef de parti en étant lolu citoyen sénégalais la étant lolu aussi président moy président de la république on amna droit yakarna ak liberté pour mëna genn xol réew mi lam fi santané won comme liggéey ndax nit ñi liggéey nañ wala liggéeyuñ ko yeen ci liggéey mo unigré ko yi nga xamné liggéey guñ ko defna wala yenen yuñ ci wara doli mu doli ko ca donc yakarna lolu c'est très normal donc étant kon nak mom chef de parti la té dañuy tublu ay élection yon la mu remobiliser walé li nga xamné mom moy ay militants ak ay leaderam benen bi ci def aussi dinañ ko mom dina ci jangawalé ndax ñi nga xamné gënë nañ ci di def ay brassard rouge ak yu neul di ñaxtu dina def dana nek ak ñom en contact pour mo xamna xam ñom lan moy sen ay doléances kon donc je crois que ñi wax né ay tourne politique la gëna nuru ak yoy mais nañu xol ndax lam wax lañ cey def mam amna wala amul moy manam limi wax né da koy unigré ak yoy amna wala amul donc yaakar na né suñu xolé lepp lu nga xamné mi ngi koy unigré lu taxaw la déjà lamb daj na xol bi kon donc je crois que né un leader politique chef de parti du génné ay militants ak ay nit ñi nga xamné gis ko ak yoy du yomb dinañ jënn safonté mom tert ko waxtaan ak mom c'est normal aussi ñi nga xamné dañu jënn di ñaxtu ñu jënn di ñaxtu bu féké né aussi la nga xamné seen leader waroon ko def ci ñom té defuñ ko yoon la ki nga xamné mo leen ko santon ték leen fa ñew fu ñu wax kon ko kat ñi nga ñu bolé liñ waroon ak ñun li waroon ci ñun defuñu ko donk mo xam bu boba donc mom su toga deme ba togat bureau ak ay conseillers ak nga xamne ñoko wër donc bala fa tégat keneen wala ñoña bu fekke da leen fay tégat dina wax ak ñom lo xamni ni ah buñ ci joggé ñom lam leen sante dinañ ko def ba population mëna contant ci mom ndax aussi kuy politique aussi da ngay bëgg di falo yakarnal aussi mom bu falo wut people troisième mandat yi bëgg na aw ñoñom ñu gëna conforté wu ci place yi nga xamné ña nga fa nek ñu ngi fay liggéey kon donc étant leader warna mëna genn jité leen wax ak ñom xol li nga xamné def nañ ko ci réew mi mu constaté nak yoyu relancer wat ay yeneeni liggéey loolu am solo la donc ñi nga xamné ñoy opposant yi ak ñi nga xamné andu ñok mom ci suñu luddul li nga xamne moy lu négatif ci côté parce que nak boy waxal nit ki ne ko tourne politique la wala tourne économique ay la yewen nangul ko ne amna lu mu def amna lo xamne ni waxon nako amna luñ ci jot def amna lu def li wolof di wax nak nan xalam ko dajul souf kon donc lepp mu ko def day am lu muy def rek bako fi keneen ñew def am leneen lu def fi ñikoy prestige ñep di déplorer limi def du len ci yalla denké togué timit lolou lañuy def danañ genn dem xoli lañu santané ak lañuy def ndax ki nek tout boba dañuy danañ bëgg ku len genn du len tert ndax seen militant dinañ genn dana bëgg genn santé ñom ndax gisé bi yombul jafé na té mënu gis kenn ku nek kon ci lu ñu mel do nga la mëna genn santé walé ñom waxtaan ak ñom santé ñom notable waat bopam pour wajal li nga xamné moy élection yi nek ci kanamam man mom do wax d'accord lu négatif la ci am moy violence bi ci duggu lo xamné ni xeyna lu ñu donc yoyu mom waxta bu baaxa baax lu ra xeyna mo ci à part lool mom vraiment amul lenn ci nit mëna wax ndax c'est un chef de parti c'est un président de la république c'est un citoyen sénégalais kon amna droit genn duggu
Seigneur Ali, xam nga dañ doon wax nan jamono ji passé ki di président de la République dafa impopulaire jamono ji mais tourner mi ni ko nit ñi téré nono lolu est-ce que wéddi wul li nga xamantene mom la ñen nañ jappone analyse yi nan ki di président de la République il est devenu impopulaire au Sénégal popularité mom Amidou Paul nit ñi mobiliser bëgg ci jàngane président Macky Sall populaire na wala populaire ndax ñakoy téru dama né lolu mën na fausser analyse li tax muy fausser analyse bi nak moy ben Abdoulaye Wade bi mi xolé ko en 2012 meeting yamu dan def talan fess del ba ci 23 juillet bi Youssou mo ko don fatali sank mané bobu amna militant PDG xamné Padoa lañu bloqué té moné siège PDG bi nek boru par lañu don def xeyna ay amputage ñu kërël amana ñu baral amana dara waye téréwul lolu lolu tekku dara ni nit ki populaire na parce que Kabla de finalement de mout premier tour gagné ko élection je veux dire que ne kon aussi président buy dem fenn ay militant buñ ko sétan lolu c'est totalement naturel ay militant dañ ko téru ji té itam dana fexé ba tourner bi nek succès politique parce que dem gaay lo mëna wax ay politiciens nañ mobilisation xam nañ ñu koy défé ils savent comment s'y prendre liñu faté aussi moy président fi mu dem ni basam la lolou c'est tout à fait normal manam le nord du sénégal mom yakarna politicien bu fay bëgg neurmel Macky Sall bu nga télé yow té tay nelaw nga wañi ko bu baaxa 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 baax té itam nga ligéy lo xamantene wax dëgg yalla ah dana tax ba nit ñi wéddiné Macky Sall amna fi bilan Macky Sall amna fi bilan est ce comprendre nga parce que itam ak lu way mëna wax Youssou wax na ko sank ñun ñi nga xamne suñu famille ñoo nek au nord du Sénégal surtout boru ir amul fi bo jaar ay madina ndiaj dem ay doude dem ay fi Youssou wax lu lepp lepp ku nek xamne ne mobilité problème bu maga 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 da nga jël auto Dakar wara dem ben foota auto bu aga ci def bu duñ demati dañuy taxaw yo nga wacc djegi saret djegi jël saret continuer sa yoon wala nga xam noy def ba ag un pays qui se veut développé émergent lolu c'est totalement lolu doy war la won lo xamantene nak ay liguey la yo xamne ay pont wu 100 mètres 160 mètres 200 mètres 300 wa PS tok nañ fi 40 ans defu ci dara sama yaay mu may netale na gis nga pont Madina Ndiadj bi gaay buñ koy finalement di jegi auto yi buñ ñëwé yeek ñom dañoo jaxlon un jour xamu ñu né pont bi paran dañ ñëw rek fokk na auto bi tax ñu jël gal ñu jigi gis auto bi yeek même pas 30 secondes auto bi waccat ag ci benen côté bi continuer yonam ñom ñu commencé saga xam nga bu ay pêcheur lañ woon ñoko nekkon ay ay borom gal ñoko nekkon di jéggal nit ñi bu la nexé ñu la fayama li bu la nexé ñu la tay arrêté na ligéyuma manam population dañ ci sonnon trop finalement ñom dañu né ñi saga borom gal di lañ dox ñaan wala légui mom pont amna doto lañu sonolati ci yek ci la ak ci la manam population dañu dund fofu ñom ñoko xam ba tax mané fofu nak wax deug yalla mëna jogé président Macky Sall né populaire na au niveau de Matam wala ci dans les zones du nord c'est normal mo populaire parce que base amna waye aussi budul dara sax président tay budé mo jigen so day populaire ndax nit ñi dañ mobiliser fofu konté né fofu mo nga né base Ousmane Sonko la donc man ci lool la japp ni rek on ne peut pas dire que le président il est impopulaire ou populaire lool amul jauge xam nga lool lan lañ ko jauge Sénégal bu doon am né sondage ño xamné institut de sondage yo xamné dañu autonome nga xamné ñom ñoy japp di enquête opinion bi di bind nan waw ñu dañ defé suñu sondage gis nañu Macky Sall popularité wañi ko na ci mois bi yokku na ci mois bi France dafi am chaque mois ngay am indice de popularité du président de la République ak yenen parti politique fu tollu ak lool chaque fois lool nak da forme ci démocratie mais bu amul rek mëno ci gawa adune président populaire en tout cas dal li journalistes gis ci image lool du indicateur pour wax né président populaireul wala populaire na li ñu mëna wax rek moy en tout cas mobiliser na ay basam té lool nak c'est tout à fait normal parce que ku toll ci Macky Sall di dépp au nord du Sénégal lool mom forcément ré mobiliser Seigne Youssou dañ néméku ki di président de la République amna ay dëkk yo xamantene mom da lank candaré mom du fa jaar ba mu ënd won ay jafé jafé sax fi nga xamantene fa la ciosano yeen manifestant demone tal cœur yoy lé sa jangat ci loolu ak yow no gisé lo japp né mom mo waral ki di président de la République Macky Sall baña jaar ci yeen dëkk yi waaw lool de bop mbir la mbir mi leral ñu comme que yene dëkk fofu la motax mo bëgg nga leral ñu mbir mom nu mu démé parce que réseaux sociaux yi lu nekk ñoo koy wax mais xam ñu nu mu démé lu ko bënd ngi ci bir
lool ñun fofu dafa am ay dëkk ciosan yo xamne dafa am lu nekk ci dëkk yi yo xamne dëkk yi nguur du fa dugg mbaaku yilef du fa dugg mbaaku sax nguur du fa dugg bo fa duggé rek da ngay folleku mba am lula dal par yam sa sax ci saasi la lool nak amna dëkk yu mu bari ci fouta dëkk ciosanam mom ma ci la bokk lool ci misal dëkk bi moy kërëm bi ñuy na lak nañ ko ñi ne lakku ñu kër gi ci wétu kër gi la ñu talay pono lak doon manifesté pour jaaru fa problème bobu la dëkk bobu ci dëkk yoy la bokk bañuy tambalé travaux yu kër gu ndax mom seen këru ciosan bi nga xamné fa la bayam jiddo kër gogou ñom ñepp dañu tu gor ñu fa nekkon ñepp dañu tu ben bajjanam mo fa nek bu tuddu Kardiata Sall Macky yobon nako Maka sax mom mo nekkon fan yi di kaas di nan tabaxu luñ ko kër gi waye ñeneen ñi nga xamne gor ñu nekkon ci kër gi ku nekk dafa uti këru bopam ñu tabaxal ko ko legi nak mom Macky ba muy tabax fofu nonu meru Nabadji la yondi won xaritam la bu yag bu tuddu Abdoulaye Sall Sall waye koku ba mu deme da fay egg wacc ci otom rek daanu tank di dam pour xamal na ni réalité yoyu amna fuuta amna dëkk yo xamne sax ba ci walu caste ni amna dëkk yo xamne dañ lay ni ñi bu ñu fanané ci dëkk bi nañuy déte ba légui lolu réalité la légui nak yoyu nak bokku na ci lutax demu fa légui nak ñom lu leen merlo moy ngijulon fala yaayam dëkk waye tamit mamam bi jur papam moy boudi bi tamit ngijulon la dëkk ndax ci walu famille bi mom yaayam ki Macky yam ak papam dom badja nak domou nijaay lañ légui nak mom dem na ngijulon te demul sen dëkk bi xamnañu lolu amna fa waye dañu ni lolu légui nekatu fa lolu motax demu fa te du dëkk bobu rek bari na dëkk yo xamné amna dëkk bo xamné sax ci kaw tali bi la nek waye Macky jaaru fa waaw ba mu ñëwé bu fofu dafa jël benen yoon jaaru fa ndax dëkk yoy yëpp dañuy wax loolu loolu nak bari na ci fouta amna dëkk yo xamne amna fa ba légui motax dëkk yoy mom ba légui dañoo xawa tardé sax ci walu dëkk way ak dëkkin ndax ñu bari dañuy tuk ak yoy nonu amna dëkk yo xamne amna dëkk bo xamne mu ngi fouta sax école sax ba légui ci mënu ko faata ba buñu tambalé rek affaire bi daal da mu ngi ci fouta biir fouta la dëkk waye nak tamit tuddu fi turu dëkk yi nga xamne tamit ki wul day xawa sant ndjay touti waye lolu réalité la lu am la amna sax ben diwan bo xamné amna fo xamné duñ ko gis ku fa gis genn aduna ba légui ndax xawma ndax yaangi fatlikou boy xol résolution di toro do premier état wa allemand bi Abdul Qadir Khan gaay di wax Abdul Qadir Khan mom mo fa nekkon fu mu nekkon diwan bobu moy bossaya bo xolé ñom farba ngom dekk diwan bobu lañ dekk ñom moy añam yi diwan bobu la ay añam ay wurosogi ay kubillo ay bokki jawé ay dekk yoy moy dekk bobu ñooñu la amalon problème am nu mu mujjé démé ba ñu ray ko bañ ko rayé nak ñong ko ray ci côté dandé mayo bi dekk bu tuddu Djoudi fa lañ ko ki waye nak bañ koy ray dafa né won inshallah buñ ma rayé fi lay tudd waye ku dekk ci diwan bobu ko gisé sama bammel day génn aduna bañ ko fa soulé nak ñaari garabu Dakar mom mo fa sax ci bammelam garabi ku ko gis dé amna ñu ko don wéddi waye ku fa dem génn aduna ba ci Alhaji Mama Seydou mi nga xamné mom mo ki Madina Gounass té di def Dakar mom ko té diwan bobu la dëkk fa mu don jangé sori wul fofu gëngël la tudd ba mu joggé gëngël di dem fa nga rombo fa da fa ne won nañ ko takali beutam gaay ne ko yow kilifa nangam sangam mu ne ko ñaari mbir ay am ma xol ko giir na aduna mbir yi gëna feus ma ñaak ko xol wuñi suturam ma xol ko te deewuma ma wuñi suturam lool nak duma ci fekk kon nak réalité yoyu lo am la te ñu fa dëkk it xam nañ ko waye problème bi moy dëkk bu nekk day bëgg ñu défaral ko ay mbir motax ñu naan jeexna waye loolu moom bari nañ ñoo xamne ñun xam nañ leen yi nga xamne genn nañu aduna ci cadre yoyu ci dëkk yi nga xamne dañuy na nguur du fa dugg ñu dugg fa fébar japp leen fu ñu genn aduna lu ci bari sax du doon ñaari fan ba ñetti fan ci même jour bi lay doon lool la waaw yoyu bokku na ci d'accord xamna comme que ci radio lañu nek motax duñu mëna wax lepp ñi dem séti señ Ili rek xamna tourner bi mom buñ ko topé suñu heure bi ñu ko jël señ Ili ki di bougane kay dani mom ak gangoro mom nenañu fu fep fu président de la république Macky Sall Diarr dina fa jaar def dal tourner tib bi tankam ñu némé ku ki di bougane mom wax deug lu Macky Sall def rek mu xey def ko fofu no mëna jangété lolu mom da melni dal
takandeer Macky Sall dal la bëgg doon fu mu toll ni jamono ji c'est-à-dire xam nga man ci may wax moy bugan dafa jappé bopom un leader bo xamni ni xeyna peut-être que né donc il est plus populaire que tout le monde da yakarna né parce que bo déggé ay tourné yékofu nit ñi di wax doléance yi nga xamné mom la ko fa nit ñi di jox et donc ñu wour ko né mom mënu ci indi réponse donc mu koy accepter donc c'est-à-dire que né mom japp na né instant biñ tollu donc il est le deuxième président de la république parce que bu démé bu féké né fu Macky Sall dem fa bu légui mënul amul lén lo xamni man aw ñoñom gis na ño xamni ñu def ñu taxawé ko donc bam dalé dem ba légui déguma ay ñoñom fenn ko xamni xeyna ko dék né mëñ na na fi base bi wa gëm sa bop ñoko mom donc pour vous dire que né mom yakarna dafa nek di pour di tourner pour yak khalisam ak yuni mel parce que amna khalis am ki même dal sama khalat ci mom dal moy suma don mom ma xol lenen ci benen côté buma meuna taxawé que di def politique bi ni di yak sa khalis comme ça ndax donc la preuve rek donc parrainage bi jall gis nañ ci am ay jafé donc ñiine matna ñiine matlewul ñiine ni lu nek am ci ak yu ne mel xeyna ku nek domaine ba nga nek war nga ci mëna gëna mëna fess que ne politique bi mu baye ko les politiciens mom mu tok fa mu nek xol lan lay mëna fan la mëna taxawé Sénégal wala la mëna taxawal Sénégal pour jappalé Sénégal mais nimuy ki ni bi concurrence ak le président de la République yakarna né da fay sonal bopam té wax dëgg yalla doléance yi nga xamné population bi ñing ko koy wax mom xamna né mënu ci dara donc tay waxu ci lo xamné xeyna mën na né li mën nako ki man dal d'accordum ak mom façon bi nga xamné mom lay doxalé ndax nit so donul un vrai politicien donul un politicien c'est-à-dire que né mom un journaliste le bo xamné xeyna ci société civile bi lañ ko gënona ragné côté bobu ba dem ba légui mélé wu ci politique bi d'une façon bo xamné xeyna peut-être que né warlu won doxé non ndax yor nga sa média diko utiliser ak yu mel pour que nit ñi gën la ki té lolu baxul ci lo xamné mom dal man dal sama xalaat ci dal buñu mo ci torul bari mais d'accord ma ngom dal ni mi doxé ay ci boutank ak yoyu ndax def na fi yo xamné ni bo ba légui wax deug yalla mi ngi dem ci population bi di leen dimbalé ak yu mel té taxul population bi xeyna peut-être que ñepp jox ko bop bi ñu ko bëggé sene xeyna élection yi di ñew mom bu féké né bëgg na nat bopam da fay dem sam dem ci coalition donc fofu lay mëna xamé mom ba xam limi liggéey amna ki am dana ko amal jariñ wala deet parce que instant biñ tollu mom bu féké né ci coalition rek lay and yakarna né dina gëna du mëna xam mom lan lay peser donc pour mu xam ko nak il faut kon mu defar liste bopam liste gëm sa bop pour mëna mesurer bopam par rapport ak tourné yim def par rapport ak yune bu boba xeyna peut-être bla élection législative di ñew wala présidentielle dina mëna xam boba man fan ban position lay mëna taxawé mais di def tourné ni comme ça dans la ver comme ça ni da fay xawa compliqué dal dila jajeufal señ ali bugan jamono ji ni mako waxé rek tibi tank bi mu ci ba légui mais est-ce que dika eli wax jarul mom mu dem comme que basam ñu bari nenañ Saint-Louis la mu dem Saint-Louis sam fo fandeundum ni nga xamantene mom la fa yenen leader yi fasiyene samp sen deund ngir nat sen bop ngir election au moins mom nit ñi xam sax ki di bugan mom au moins il pèse quelque chose amri puis ding ma may ma lancer ben message bugan gey dañ parce que xam nga aduna ko atewul deug até tiaxan bugan gey tourner mi du ay xaliss la da ci investir n'est-ce pas lamuy may nit ñi du xaliss la lamuy def limu yoré ci wu pressam bi du xaliss la ngir yalla budé amna xaliss lima koy ñëk ñaan moy prestataireu joonu yi nga xamné seen milliards mu ngi teud melen fay ba paré luluy deug ci Sénégal da ngay nek opposant di critiquer gaay japp na comme opposant ken wuro la wax dara bu gan geey amna ñu mu yoral man ko mom la wala mu en tout cas entreprise bi sayété ñëpp nenañ moko mom mais bal fofu nenañ joni bi dañ état moko sétane motax mu neurmelu way amir puy état ko sétane mais état employé état mais est-ce que état mo dem jël ay nit jox leen point joni neneen jaay leen wala bu leen jaay mom moko def même boudé état moko neurmel mom na fay ñé sen ak ba fay mom bu bëggé porter plainte état wala bu amé preuve né état la mu dem porter plainte ci état mais ça dit il faut ben instant aussi nit ñi ñuy xolante di waxante deug man dé bu gan gey dani
tank feuyul wa joni joni politique mënuma ci gëm dara parce que tam benen sans aussi mënuñu tok nga yorul nit ñi xaaliss nit ñi di man xamna ko xamantene 1 million fuxna ci te yalla xamna soxla nako te du kenn kessé lolu dal joni joni momo dal wari ñu bari sen xaaliss mu ngi dugg ci all bi dem te promoteur sénégalais fi en France bo fi couler sa boîte da ngay dem liquidation judiciaire ko no fay essay employé wala dara wala nga am no debri yow mais do tok non bay ni ci mboy ga ñi dem lolu ça ne se fait pas est ce comprendre nga amna un jour ma ngi dégg journaliste gay nan bu gan gi dañ la tax mu ci ndax amut lu mi fay journaliste bu journaliste di démentir nan lolu deug kon tanon na ci démenti bobu non ndax kenn ci ñom néna ñun kuñu xol ndax ñak nañ fay dé ñuy liggéey kenn duñu fay kon mom mu ngi fay journalisme mais lan mo tax point joni joni mu ñu dem fay sen xaliss pour moi bala nga don def un vrai acte politique aurait été de dire que ne yeen d'abord ñi nga xamantene ci sama service ngeen dépendre di liguey ba li dal len ma fay len ba paré ngeen dem lool di wax du yalla su ko defor man dina contane maintenant nak kanta di top président Macky Sall et tout leli man wax politique dafa laj expérience bu gan gay lu mu meun wax amagul ben légitimité ndax nataguñ ko ci élection nataguñ ko ci dara lolou mom jorot ñu ci sori éliman débattre na ci bu baaxa baaxa baax li mu meuna wax rek moy man néwon na mais bal mom parrainage bi mu koy def fessalon na estade ba dé amir pour yow so bëgg fessal estade boy moy fessal ko problème bi du fessal estade ku melni Malick Gakou ak bu gan gay dañ kan mo am légitimité ci politique mais Malick Gakou la parce que Malick Gakou au moins jakkalon ak Aliou Sall électoralement ñu tokki fa et puis lamuy am mu am fa dama na la gis nga un pouvoir bo jakkalo mom il faut avoir les nerfs solides wala bop nga baña fokk ni mbir mi mbirum presse kessé la am presse am na ci rôle waye tam xam réseau yi xam noy liggéey am na ci lol ma gi togné wa Malick Gakou man len Malick Gakou ci bopam bokku na ci liko gëna lor moy li dal sénégalais moko dal moy ap sagan dem ba yow mëno parrainer sa bop ndax sax faté nga li nga tut won nga bindé sa tour am lu ci manké lolu problème la donc il faut qu'on mette un peu de sérieux dans la politique Ousmane Sonko loko méré les gens ils mettent du sérieux quand ils bossent rien comprendre amna au moins ben matière grise intellectuelle bu taxaw di am voilà man lolu lay soxla instant aussi bu gañ gay dañ man mom kessé lay gis ci gëm sa bop mais ana ñeneen ñi manam est-ce que param ni ngay gisé Bachir Diomaye hein diko gisé Elhadj Malick Ndiaye diko gisé Birom Souley Diop au niveau de pastif par exemple bo démé feulé taxaw Dakar nga gis Bamba Fall gis Park Limidias mais bu gan gay ñeneen ñoko wër j'aimerais bien savoir ça parce que aussi lool da fay am solo ñukoy wax c'est-à-dire politique lo kessé du man kessé dafa am aussi une équipe bo xamné da ngay and ak mom gënd liggéey di produire néwuma amuko. Mais je veux vraiment que le débat soit beaucoup plus profond, beaucoup plus pondéré. Et je réitère mon message. Le premier acte politique que Bougane Guédéry posera, qui me plaira beaucoup, c'est de payer d'abord les gens qui ont été donnés, pour porter plainte d'État, pour l'État, pour l'État, pour l'État. Nous avons un temps de mairie de Dakar. Seigne Youssou, nous avons un maire de Dakar, nous avons un maire de Dakar, Pape Diop et Gangorom, nous avons un maire de Dakar, parce que nous avons un maire de Dakar, ange maire de Dakar jamono ji ci électorat Sénégal ñi xamé ko rek né wax deug Dakar mom boko xëssé gagner symbole lay doon ci élection yi nga xamantene présidentielle lay doon wala législative no jangaté ci bobu nga xamantene lebuy jamono ji ñong koy tek ngir maire de Dakar lolu mom lebuy yag nañ ko tek waaw bal nga may ma tuti ci mbiru bugan bi bal li ngay wax pour ma confirmer ko amna sama rak bo xamne suñu papa ya bokk nday ak baye ci walu joni yi la doon liggéey 3 million 800 lañ ko yaral ba légui kenn joxagu ko mu ngi ciy top bo ba légui pour firndel ni rek li nga wax mom lu am deul deug woor peng la lool la waaw mané lebu yi mom lool mom yag nañ ko wax pour bo bëggé jité Dakar mom faaw nga doon lebu bal yi wayé lolu ak réalité yu nek terrain bi du bénn tamit en plus dañuy wax toujours bo gagné mairie Dakar affaireu ki wayé élection yi da woné wu ko wax dëgg yalla ndax mairie Dakar bi passé Khalifa Sall mo gagné won élection yi wayé élection yi ci top yépp Dakar perte waaw élection tamit élection bénn donc la perte gaay nenañ lérul dé nenañ élection yu Dakar yi lérul élection yi lérul moy lan ma japp ni élection 100 yi ni ci Sénégal pour mom
mu ñaka leer mom affaire day ki lu dess nak moy lu ñuy wax ni dafa am ay électorat yu tokal fenen indi len fi ñu voter ak yoyu nonu nit mom fo mën ta bindo ci aduna ndem sénégalais ga boko démé voter ji rek daf nga lu la war pour man waaw lu dess li nak lu pour man ay détail la waye dal deug deug gi mom lolu mom amna leneen lu ko ki waye tamit pouvoir bi mom lu né jaral la len ko pour ñu gagner Dakar waaw lolu la tamit man dama xamul politiciens yi mom sen problème lan la ak lan mom ak ban problème lañu am ak ki ñom nu ñuy taxawé ak nu ñuy doxé ak nu ñuy waxé toujours ak bu élection yi amé lu biri di génné daf may xawa jaaxal bu ñu tamit ñuy analyser tamit ci radio yi ak ci ki man par yane say sen analyse daf may jaaxal ndax nu ñu wara analyser politique buñ ko waxé ba tek toujours bu ñuy analyser bo déglo bu baax lu ñuy analyser di nga xamné ki ni di analyser iska nekul côté bi la xawa jengé mbalé ndax lu ñuy analyser toujours ak luy am day faral di wouté bu mu ëpp dama xamul nak lan mo waral lu dess nak moy lu señ bal wax rek élection mom ak genn nit ñi top la ko mbambori lolu leneen waye dal Fab Diop bi dem musson na jité maire Dakar du ñak mu xam rukuyé rukani momit bu genn ñu ci waye lebuy mom yag nañu wa ni Dakar mom le bokoy jité ndax de ñom dañoo japp ni ñom ñom mom Dakar waye pour man mom ko am cœur Dakar rek ya mom Dakar d'accord comme yow ne ko am cœur Dakar ya mom Dakar AFP nga xamni ñom fété nañ seen 22 ans yi ci point yi la bokon mais xamna may lim point yi dama ko xabo sauté señ Ili ki di Moustapha Niass néna fex 2022 bi wéri ñetti wéri ñëk yi fasiyu élection yi rombé fasiyena djébal lengé ñi nga xamantene moy ndaw ñu ngir ñi mëna diriger parti bi nga xamantene mo do AFP est-ce que lool c'est pas trop tard jamono ji nga xamantene nit ñi ngi naam laamé naan est-ce que AFP amatina sax ndax jaxaso bi nga xamné jaxaso nak ak parti président de la République di APR am balama ñu ko dama doon bëgg am luma ki tout rek ndax dafa am lo xamné ni gis nga politique li ñi wax élection ak mobilisation du doon ben gis nga sénégalais dafa bokul ak ki nga xamné moy gis nga kay yuxul moma jox la 2000 wala 3000 dafa bokul ak kay votel ma bokul de donc bokul donc motax fi nit ki fessal ay mitinam du dara wala fessal estade du dara waye nak bo demé ba ca mañ gatti ga parce que amna ño xamni ni diw lañu andal waye ku len jox 2000 wala ki ñu dem yu xol wala 3000 francs ñu dem tax dañ ko soxla té bu voté joté ñu dem voté ka nga xamni ñom mom lañu bëgg donc lolu bëgg na aussi population wala ñenn analyste yi diko baye xel mais xeyna donc duñ ko bëgg wax parce que japp nañ né duñ ko waxé ka nga xamni xeyna mom lañu fétel wala moy toyal seen bu ni no fen tiep donc xeyna yu bari dootuko wax liko neex rek lañu wax mais ño la gëna xamné réalité élection ak réalité mobilisation doonul ben benen bi ci dess ci walu maire de Dakar mom lebuy c'est normal que ñu wax parce que ñom aussi kon donc dañ na lebuy Dakar lebuyé ko mom mais actuellement ni Dakar mom donc dafa jaxato ba tax na affaire élection yek lebuy mom de doonul réalité quoi donc ku nekk mën nako gagner que mais comme niko ki Youssou waxé élection bu lérul PV yi génn procès verbaux yi génn ñu affiché ko ñu ñu voté ñu compté ñu né lérul té indi wuñ ben preuve bu wone né lérul loolu ñi warono voté fi dañu voté wuti wala dañu def li c'est-à-dire xam nga mon li son problème ak opposition bi wala ñenn ñi moy dañuy tok diku ñu loolu nekk ci réseaux sociaux ak radio yi di wax té mbir mi du wax mbir mi liggéey ci terrain bi la donc lu ci bari dañuy bayyi ba affaire bu wess ñuy togo tepp di wax comme li Macky Sall di def ñu bañ ko waré def dafa yag kan lañ ko warona nek sene tourné té bayyi télé yek radio yi nek sene tourné nek ci gox yi goxat yi di waxtana ko def mais dañuy bayyi ba Macky Sall jog ñuy togo jog di wax fekk donc xeyna ba dekk né fekk na mu jitu leen ba yag donc c'est à dire il faut ñu bayyi lool benen bi ci def moy Moustapha Niass mom ba mu waré dem dafa yag donc comme ni ko waxé est ce que AFP amatina wala det non man je ne pense pas que né ça n'existe que le nom parce que déguma ñom musuma man na am parce que xeyna man sama ci wuruma sen actualité mais déguma yenn meeting wala yenn mobilisation wala lenn lo xamni ben activité bo xamni ben leaderu AFP mi ngi koy def soit mu def ko pour lu jëm ci nguur gi wala mu def ko pour lu jëm ci parti man déguma ko aussi bu day amna tamit presse ñom duñ ko relater nañ ci wara en tout cas
ci walu media bi mom dal en tout cas so suñ ci seen walu activité donc bo tax nam kon donc man nañu japp ne AFP existe na pour que le nom mais ci ay activité fen ci man gis moko donc té ñax bu mo ray dem dafa yag kon du légui mais xeyna comme ay élection mi ngi ñew donc bu génné ni sans après élection yi da man na jaxassa carte bi donc lamu bëgg xeyna peut-être ay ñoñam ñi nga xamne bëgg na leen flatter bu boba doto ko man ndax aussi keneen kay ñew aussi amna ñeneen ño xamni bu sañoon ñu gën ko jégué aussi gëna am ay poste yu bax motax xeyna peut-être que day xaar bañu défar liste yi ba paré mom ñoñam yim bëgg placer ci coalition bi muy bokku mu placer len ci donc suñu gagné mom buy soga dem yeneen ci def kay ñew xeyna bu boba dina ko mëna gérer mais c'est tout à fait normal que mom mu bayi leng yi parce que ku dugg ci 80 ans té amoto ben ambition politique mëno soxlaato len lo xamni monam walu ki la donc c'est très normal que mu dem bayiko xalé yi nga xamné ñoko jitu gannaaw bam ko tassé bam tass man warna mëna dem baye jeune yi fi di jotta def ni jëm xol ñu koy remobiliser waté tour bi pour AFP mëna dugat mëna amat benen allure quoi bal AFP mom jamono ji à part Moustapha Niass mba amna ko xamantene il est populaire que nit ñi wara mëna top ci ginnawam parce que nemeku nañ ne ki di Moustapha Niass rek dal mom lañuy gis AFP mom mu nek ci kanam manam préparé wul ken dafa melni ci ginnaw ko ko meuna wutu dal bon lolu yakarna du problème Moustapha Niass kesse tay gi Macky Sall bu jigon AFR le problème se posera Ablaye Wade ngi ni di tax mën ta baye PDS lolu parce que su baye rek parti bi danaka la joxone mën nañu sa la joxone ainsi de suite parti yeb lolu lañuy dund instant bi Sénégal parce que ñun parti da ba fuñu len ngir ñu dundu walis nit ñi waye dañuy def nit ñi ñom ngay incarner parti lool nak culte de la personnalité bi nga xamantene amna ci Sénégal loolu mo fi yagg depuis Senghor Abdou Diouf ba légui mo fi né mais AFP je pense que c'est un parti hein parce que quand même buñu faté né il y a des gens qui occupent certaines collectivités locales Mbaye Diop mo ngi fi yana d'autres hein Malick Diop il est là et tout cela mais man dama yakarne ce fragment là gis nga damato gi am ci parti toji ti yakarna amna lo xamné bloqué won touti la mouvance socialiste boudé mousmañu xam nak yakarna mousmañu ha té itam niko Youssou Di Faral di waxé nga baña jël xol yi sorti ko ci mbiri gëm na né la mouvance socialiste amna afane ko mëna am bu réy lool nak likoy indi moy projet ya amone dajalo wat créer benen PS bo xamné AFP da na ci gissat bopam yenen parti demone Malick Gakko ke nangam ak nangam taxaw Dakar ñewat fekki wat manam ñepp delu wat maison du parti socialiste lolou day so amé lolou doole gu yéme la parce que socialiste yi amnañu avantage par rapport ak ñeneen mo ñom au moins ils ont formé beaucoup de gens parce que parti bi danu naga mais danu git desna metti wouté nak abdallah bi nga am tejju fu joggé pour que la famille libérale dajalo wat c'est compliqué mais nak Macky Sall lolou am luum ci réussir xeyna agagout waye bo fexé ba ndamal kadior ñu sawet Omar Sarr ñu sawet han ñom Amadou Sall ñep yi nga xamné ils incarner wat ñu ñoo sawet ñom jagn fada ñepp dajalo exi wat ah lool nak Macky Sall récupéré na lu bari ci héritage Blaye Wade maintenant nak ndax loolu dana ko conserver manam lool ndax dana mëna survivre da nit ñi nenañu ñom ñoñ fa dem nonu danaka ñom cote lay doone wala ñom ak seen ak njabot dédé c'est pas ça pas analyser la chose comme ça affaire bi gëna xouté non da ngay xamné dama na la tay gi mouvement socialiste tay li indi problème PS du problème njabot ak dara moy ne Ousmane Tandor Dieng dafa am pressé bi mu tégon mom mu mënta liggéey ak Moustapha Niass lolo tax d'ailleurs 2012 PS que Benno Seydou Sénégal amuñu candidat mais ñepp d'accord nañu né Niass jitu té Niass bu jitu won tay Macky Sall dañu wo pouvoir ñepp bam dess Ousmane Tandor Dieng kessé mo bañ bam kott mo bañ yalla nak yel nako yalla yeureum genn atuna kon mom mi nga xamné mo né kon le facteur bloquant gëmna yakarne la bloqué won Niass ak Tanor yakaro mo meuna bloqué docteur Malick Diop ak les jeunes socialistes là ak ku melni Bamba Fall ak ñum Khalifa Sall buñu dajalo wata yakarna la buñu dajalo waté touti waxtan gëmna né
créer un nouveau parti socialiste. Bonané. Lolu dal la gis sama composition waye AFP kessé togat dib gat convaincre sénégalais lolu mom ah xana mo am un homme providentiel rek ko xamné jeune la bo xamné kenn musuko xam fenn feulé fenn ñeu récupérer parti bi incarner lu bëss nit ñi xam ko lolu nak politique lu ne mëna fa gidd lu ne du ne mëna fa gidd il y a 6 ans ou 5 ans de cela personne ne pouvait parier que Ousmane Sonko serait le troisième à l'élection présidentielle kenn mënu ko parier lolu amna kon nak politique mënone jamais lolu ablay badjo en matière politique il ne faut jamais dire jamais waye li mënone wax rek moy dal lolu dal il faudra que effectivement ñass dem mais du ñass question ñass y compris wad y compris tous ces vieux politiques là ñu dem da ya nga wax sank ci Pape Diop moi je suis déçu de savoir que Pape Diop mo wara di bëggat nek maire Dakar quoi vraiment déçu xana Dakar way amuñu ay jeune yo xamné amuñu ambition ñun est-ce que la politique ça va être un éternel recommencement ni tambali wat di del wat ci ñen ñi Pape Diop nek na fi maire ligéy na fi lam fi ligéy baxna basta c'est bon ay nan li buy ñowal jité Dakar man bañu man ci li dëkk li buy la joggé dé bañu ma lolu mais man je rêve d'un Sénégal bo xamné li buy joggé Dakar dem nek maire dans le nord du Sénégal ya nga dégg c'est rêve dem nek maire en Casamance parce que sa population bi suñu dé nénañu bëgg du mbirum waas ak mbirum kat am ci dëkk bi il faut dire que ñukoy tund mais nan li buy yowar nek maire Dakar moi je serai jamais contre li buy nek maire Dakar c'est pas ça mon problème mais débat bi buñ ko ethniciser buñ ko def mbirum waas nañ tek rek né diw mo wara nek maire et tout pour man nak vraiment jot na les partis di baye ay jeune di emerge tay di Pape Diop dal bu ngembon ab jeuneum kokou dem ñu def primaire digënté mom ak Barke Limi Diaz ñu xor kuy gagner man je pense que ça serait bien et pour moi le candidat idéal de Dakar c'est Barke Limi Diaz en tout cas ci opposition bi parce que c'est Barke Limi Diaz comme ni candidature gaay war waxtaan au niveau du pouvoir franchi digënté Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr donte na gëm na ni Amadou Ba mo upp poids waye nak lolu benen débat lay itu voilà mais là lolu la mëna wax ci affaire bi di yakkan dal en tout cas danañu bayyi jeune émergé waye Pape Diop nek maire Dakar mo franchement yakkan na wonu ko dépasser quoi Seigne Youssou juste bala ci ñow rek yu bala yu ko ñow rek bismillah bal ci li ngay wax nonu gis nga recomposition bi ngay wax ni donc man gis nga lolu rek la gis nga lolu tank yoy rek la gis ne mom la gaay bëggat moy famille libérale bi doonat ben famille socialiste bi doonat ben parce que dafa am lo xamné il ak interpersonnel yi ak interpersonnel yi ba lol dina yomb si man xam nga li tax ma gëm né lol mëna yomb parce que amna ci ño xamné ni ku ci nekk xamna xam nga Malick Gakou mu ñew jitt ñu jittal Khalifa Sall doonul problème ci mom je sais que né Pape Diop manan Pape Diop aussi wa FPI kay ñewi ñew jittal Khalifa Sall ak ñu ni mel yaakaaruma mu doon problème ci ñom parce que xam nañ né Khalifa Sall c'est un leader charismatique aussi amna carence bi amna lepp donc mu taxaw mais fofu señu li señu Ali Ball politologue doon na wax naan Khalifa Sall danaka Dakar rek ko xam li ki nga xamne mo président de la république bu mu ci tollo doon def wër dëkk bi yëpp mom Dakar rek la tok ta kasso bi demi da ko wañ lu bare bare est ce dina yomb ci mom bare mais bu xam nga c'est à dire parce xam nga li fi ball wax moy socialiste dafa am ño xamne ni ba légui ay socialiste lañ donc suñu gisaté ñu bare bare mobiliser wo li awa AFP am ci all bi wa grand parti am ko ci all bi wa parti socialiste am ko ci all bi yakarna buñ ko liggéeyé touti rek mën nañu delti wat donc lolu lu mëna nek la ndax bo xolé aussi libéraux yi liñu def ni moy dañuy défar wat pour andat légui nak problème bi moy jitu bi ak kan lañuy jital ci yoyu lañuy nek diko togg diko liggéey tay gëm na né aussi lolu mom moy li nga xamné parti socialiste ñokoy gëm parce que gëmna né dafa am lo xamné ni fokk ñu wax ko moy dañu am ko xamné moy une troisième personne bu ñëw dugg ci seen biir té bokul ak ñom gis bokul ak ñom li nga xamné mom moy vision politique pour Sonko donc ñom dinañ def tout pour barrer ko la route pour barrer ko la route nak moy fexé ñom nu ñuy remobiliser wo ñom ba nga xamné dinañ am doole jo xamné ni bu ñu ki bu xëcé fé bu libéraux yi xëcé fé socialiste yi xëcé fé xeyna donc ñom dinañu xëc ci lu bari bari ba xeyna bari ko ne mom ki nga xamne mom moy le trouble fit fait dana mëna du mëna émerger comme ni nga xamne mom lako bëggé ndax quoi qu'on puisse dire mom aussi buñu fañon donc du len jité donc lolu il faut aussi gaay sénégalais aussi wala ñen ñi aussi ñu bayiko xel kané aussi lolu problème la donc ba tax na xeyna mëna tax li mëna faciliter aussi li nga xamne mom moy tax gay bayi yenn ingrédients yi pour mëna andat quoi
donc lolu fofu rek la don la don fié que né yakana né remobilisation mom gaay ñing koy def bank nank d'accord donc donu lu jëm ko mé gaay am koy def bank nank d'accord Seigne Youssouf la neex nga tubé nak Seigne Ball dafa am lu mu wax lu am solo néna ma ci mu ngi dajalé wat libéral yi amna benn way bu ma don waxtanal mu ne ma doomu Ablaye Wade ci politique yépp kenn doomu la ci gis mu don Ablaye Wade moy Macky non nitu may Macky Sans moy gaay dañ ko xép waaw gaay dañ ko xép ci walu politique ak walu jëf ak walu xel té sa yu joggé rek jaar sen taw jall luma réaliser ak si mburok so de mom kenn xaroko won légui nak essay yi ni ñom coalition benno bokk yaakar dañu xalaatone taxawal benn parti bu mag lool la xawma ndax dina soti mba du soti forna ci réw nak niko olof di waxé amna ñu né gissé mak Aminata Touré dafa waxon ni est-ce que buñu taxawalé ben ñu def Aminata Touré ben coordinateur bo xamné dina xol nan lañuy liggéey ba affaire yi taxaw bu boba nak Sénégal comme genre juroomi patch lañ koy def juroomi patch yuñ koy def comme genre pôle lay doon bu boba buñuy tan ci juroomi fofu nonu ngay defi je say primaire ba genn bo genné ba paré nak ngeen xol ñen juroomi ñan ñoo ci ki après ñu genn pour élection présidentielle xawma ndax nak loloy am ba lolou do am té ñu ci doon waxtaan waron na ci gisé que maître Aline Badra Cissé ak Bounjon ak ki ñu tuddu way Ali Mbuy ci luma dégg té kima ko wax deug yalla wolu nako ci côté bobu non xawma ndax lolay am ba do am waye dafa bëggone coalition bi yépp taxaw doon benn parti waaw soudé mën na nek légui nak libéral yi mom dégg na ñu nekkon ci libéral ñom bañu waaye problème bi moy ñeneen ñi ñom ñoy problème bi essay yi waaw lolu nak bu ko réussiré mom xamna ni mom mon nam même bu fi joge ñeneen ñoy continuer non est-ce que coalition troisième mandat lay wadjal ñu bari ndort nañu lool de ndax mak yow mus nañu waxtaan ba Aminata Touré joge ci conseil buñ ko dempo conseil économique et environnement buñ fa joge néwon na la man Macky su écarté Aminata Touré rek amna lu mu yow wala ndax yang koy fatiliko si waaw ndax man problème bi moy ñom ñaar dafa ki te xam nga problème bi moy ñu bari dañuy wax pulo mbaleneen te dañu yagg su mu jumu ñom ño jangando Aminata Touré Bounjon ak ki sar ñu tuddati way koku yore fonction publique bal Mariama Sarr waaw ak ki ñom ño jangando kawna xamanté nañu bu baax té problème bi moy Macky mom lu muy def lu né bala mo tek tank dal ni kakatar di def am kakatar bala mo tek bu yëkëté tank bala mo ka tek day yëngal xol ndax dëgeur na bu dëgeure mu tek ndank mu soga indi poam bu dëgeurul mu délo ganaw momit Macky mom loolu lay def té lu ci ëpp suñu def loolu Aminata Touré lay liggéeyal mom mo koy liggéeyal lu bari buul faté élection 2012 mom mo liggéeyon 2019 it mom la dénkon programme bi mom mako liggéeyon entre 2015 ak 2019 loolu motax dal seen gissé biñu bari seen xel ñaaw ci ak yoyu non waye dal xamna ni dal buñu bolowé parti socialiste ñomit ñu bolo ci côté bobu nonu ndax lu ki di wax musna dégg buna masal la tudd xawma muy expliquer mu né mom bu sañdon ñom ñu joggé won ci PS yépp dañuy déllu ci wat ñu def benn grand parti bo xamné PS lay doon ñom ñëpp ñu déllu ci wat ñu top néna nak bëggon na ci waxtaan nak Abdou Diouf mu dox ci médiation waye ba mo Abdou Diouf dal man sama yaakar ya mbir mom loolu la lutax sa yaakar yaako manam ci mbir mom bu mu waxe Abdou Diouf non Abdou Diouf bamu joggé ci réew ba légui dafa am benn vide bu dox digëntam ak ñeneen ñi ñu bari duñ ko mëna gis lu bari du ci wax lu bari du ci duggal loxom lu bari du ci ki koku pour nga jëliko ba nga ñëw nga tégaat ko pour mu waxtaan ak gaay pour délo ci lén day jafé côté bobu dong mom motax ma wax lolu quoi ndax dafa réservé bu mu upp bu mu bayé réew ba légui té amna sax ñuy wax entre 96 sen congrès en débat bi ba 2000 ñu ci joggé rek su mom parti bi loxom doxop ci won dara ludul ñu ñëw rek proposer ko gennel ki mu genné lolu mom mo fa nekkon légui nak budé lolu amna té goom yéek
morceau yu grand bal doon wax yépp prex mom ci lolu la soso koku bu bu ñu waxé na ñew pour mu dajalé wat ak ñu défat deug la nak abdou souf ku yalla may xel la waye day xawa metti quoi pour man li lu ko wara jëngu moy jeune ñom ño wara taxaw jëngu xol mu ñuy taxawalé mbir mi ñu jéma xol nan lañ ci wax daané ku melni ñom buna massaal amna keneen ku tudon benn gaay bu tudon youssou mbow ko amone dynamique lool xamatu mom mu nek ak ñeneen ñi nga xamné ñom bartélémé gaay yoyu ñom buñu togué ñom Malik yi num tuduway Malik Diop meru pain ñom ñep buñu togué buñu waxtané du ñak buñu jubo ci lenn bu boba ñu taxawal ki bi lool mom moy seen avantage waye ci côté benen bi la ko gëna sento ci ñom waaw ci côté benen bi la ko gëna sento ci ñom té problème bi moy lu grand ball wax man mom dafa am luma jaaxal dal ma ci bu mu ñëwé tok ba légui mom parti yépp da ci dëgg tank LD kenn xamatul lan la ñaari LD mo am payité mo ngi dox deug la waye doxu payité mom ni rek la mësa doxé payité mom yakarna à part 93 musuma dégg suñu défé élection ba ñu défé li mo dégg lé 93 dal la leen déggo té amone ñoy député yu bari suma jubu ñu mama yoyu à part lolu déggato leen fenn yenen parti yi tamit ñepp ngi ki man dal nga wayu ala bal bi dal gaay nenañ mënul politique waye yëm na mu doon seen émission intergénérale di am fi ci radio seen vision média di and ak wa radio oxygène 103.4 ci di nak di ko wër ngeen ni man ko di déglu mardi bu nekk digënté 15h ba japp 16h ci radio oxygène ben jaajeufal bu baakha baax di jaajeufal seigne Ali Ball seigne Reigne Youssouf Sy ak seigne Aliman la ñaan ñi nga xamantene tay ñom la andano ci émission bi bon jox rendez-vous ba samedi inshallah sur votre téléphone portable via l'application Jour Radio et sur les réseaux sociaux Seine Vision Media la référence.